أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. mbokk jullit yi seetaan ci Abchir TV ñoo ngi leen di nuyu baax di leen ziyaara fii ci daara maam Khalifa Ababacar Sy ci kàddu daara ji toog ak suñu mbokk ci ndeyjoor Mouhamadul Haadi ci càmmoñ Mouhamadul Muxtaar di leen nuyu bu baax di leen ndokkeel ci koor gi ñu nekk di leen ziyaara waaye di leen yëgal wàccaayu bés bi nga xam ne at mu jot daara daf koy amal muy bésub alquran, bésub tari, bésub teral ñi mokkal alquran, teral ñi wàcc alquran, teral ñi góorgóorlu seen njàngum xam-xam. bés boobu yi jàpp nañ ko le 16 mars lañ koy amal fii 2025 ci biir daara ji muy nekk ñetteelu dimanche ci koor gi. bés boobu ñu ngi ci woo mboolem waa alquran yëpp ànd ak parents d'élèves fii daara ji di woo waa alquran yëpp sëriñ daara seeg ndongo yeeg soppe alquran ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ci réew mi wala fudul réew mi di ñu dégg te alquran di seen mbégte te jullit ñëpp alquran mooy seen mbégte ñu ci woo ñëpp di ci woo waa Kajoor ak waa Bawol ak waa Njàmbur ak waa Fuuta ak waa Saalum bàyyiwuñ fenn bàyyiwuñ kenn bàyyiwuñ ñenn ñëpp ñu ngi leen di woo ci bis boobu yi ñu àndandoo bége alquran, bége ay ndongo yu wattu alquran, bége ay ndongo yu wàcc alquran, bége ay ndongo yu góorgóorlu ci xam-xam ba am ca ay diplôme ci franco arabe bi ak ci majalis bi yëpp. loolu la ñuy woote fii tey ci bis bi ñu koy woote mooy bésub dimanche le 2 mars lañ def annonce bi di séntu ñëpp le 16 mars fii ci daara maam Khalifa Ababacar Sy bu ko kenn wute. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. inna haadha al-qur'aana yahdii lillatii hiya aqwam ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. صدق الله العظيم.